mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. دار الهمة الخارجية الخطرية ضمن عملية التبادل الثانية يعلن الوسطاء تسليم 4 إسرائيليات مقابل إفراج عن 200 أسير فلسطينيين ñoom loolu moom accordé nañ ko. affaire étranger bu Qatar nee na ci biir opération essentielle yi nga xam ne mu am ci deuxième vague bi ñoom déclaré na ñoom ñoo xam ne médiateurs yi ne jébbale nañ 4 israéliens yoo xam ni am na kenn ci ñoom koo xam ne daa am nationalité belgare mooy Bulgarie am ko xam ni ñeent ñoom moom am israélien waaye am na ko xam ne am nationalité belgare loolu nag mi jàkkaarleeg ñu génne 200 prisonniers palestiniens loolu am na solo te am na ñoo xam ne ay mu abadaat am nañ ca ay mu abadaat am nañ ca ay condamné élevé am na ca mooy peine yoo xam ne yu diis la yu kawe kawe am na ca kon loolu lépp mi ngi noonu ñooñu ngeen seen noonu nag mooy jigéen ñi nga xam ne bàyyi nañ leen mooy ay soldats yu jigéen loolu doon la am solo. Daara Alhimma biir na tund yoo nee na dañ mën a permettre ñu dëkk ci Gaza ca nord ba mën faa delluwaat ndara daal dañoo def benn configuration boo xam ne dañuy génne ki ñuy wax Arbil yi ñëwut moom nag nee na bokk nag ñi nga xam ne nii bokk na li nga xam ne dañ koy imposer pour moom ñu mën ko bàyyi tey jii moom nag xam nga loolu provocation la ndax loolu boo xam ne sart yi moom lu ñu bind la teg waaye nag am na ab source boo xam ne ci dirigeant Hamas la ci lañ bokk nee nañ informé nañ ñi nga xam ne médiateurs yi wan ne Arbil Yahud moom mi ngi dund waaye nag gaaw bi ñëw rek lañ ko mën a bàyyi Israël ndax xam nga bëgg ñu ba balaa gaaw ñu bàyyi ko te moom leer ko nañ loolu bokkuñu sart yi. mooy xam nga xëtt sart yi yoon ñu xam wax bu fa jaaree xëtt ko rek dañ ko jëm a def waaw loolu moom xam nga loolu la doon waaw mais moom duñu mën a permettre ñu duggaat nord bande de Gaza waaw ndax dañoo mën a solutionner question bàyyi ñu jigéen ñoo ñi nga xam ay civil lañ waaw xam nga loolu mooy caaxaan ndax li ko waral ñoom li seen problème mooy ñoom bu ñu leen bàyyee palestinien bu ñu leen bàyyee ñoom dañuy dellu nord Palestine dañu fay dellu te ñoom Israël ci jëmam seen nit dañoo nanguut dellu loolu foofu question la boo xam ni te it ñoom tamit am nañu waxoon wane ne ku fa dellu dañu jox nangam te loolu tamit dañ dañ caa bëggoon deltu ginnaaw ndax xaalis bëri la woon am ñoo xam bëggoon nañoo dellu waaye nag ba ci delloo ginnaaw tamit muy beneen problématique boo xam seen problème intérieur la waaw muskila daaxili la boo xam seen biir la loolu ay yëf la ndax ñi yahudi yi dellu foofu bu Israël xëttee tamit li xët-xët yi ñoom seenu xët-xët mooy gën a yaatu ndax ñoom dañuy dawaat mbir moom jàmm ba ay rek xam nga ndax ñi mu dellu nañ ci noor ba waaye ñoom seen nit jëmu ñoom israéliens yi bëri na ñoo xam ne dañoo daw ay centaine personnes yoo xam daw nañ ci ay israéliens yoo xam ne ñi mu ñëw dellu seen kër te bëri na ñoo xam sax seen kër yàqut waaye dañuy yaakaar ne mooy loolu daal ndax ñoom seen dirigeants yi doon nit ñu jub taw yëf yi bu ñu dawaatee dañuy dawaat rek kon li ñu bëgg mënut nekk di ñuy bëgg waa noor bande Gaza ñoom buñ delloo foofa nekk fay ñàkk ay ñoom ñu delloo ci noor ba am jàmm dafa la nekk moo tax mbir mi solution bi gaa yi teg rek moom kay ñun ñëpp dañu ànd gàddaay ndoo wala ñu ànd dëkkandoo rek wala ñu seen nuñ def ndax yéen num tuuti loolu foofu la question bi nekk problème baa ngi noonu de problème bi day doo démarrer rek waaye yàlla na yàlla defal suñu mbokk ci yooyu jàmm rek. Daara Alhimma comme ni ngeen ko gisee noonu rek mbégte yi moom ku ci ne ni nga koy manifester rek sentiment yi moom amul ab dayo amul frontière yooxu yeeg sarxol la yeeg mooy palestiniens yu jigéen yooyu nga xam ne ñoo gisee ñuy tasaare nañu ay fleur di ko tasaare ci kaw maxaama boobu yi doon waa Hamas ak rayu Xassam ñoom seen branche armée boobu ak jihad islamique ak seen branche armée boobu Israël Quds ci bi jébalee soldats yi jigéen yooyu nga xam ne ñoom ñeenti soldats lañ ñu bàyyi 200 personnes ci ñoo xam ne nii peine yu rëy a rëy amoon nañ ko kon loolu victoire moom du loolu bu du victoire kon victoire amut ndax li nga xam moo leen seen ahdaaf xarb mooy objectif de guerre bi benn atteindre suñ dara ndax dañoo wax dañ neutraliser Hamas te
te ginnaaw bu guerre bi jeexee tamit maa ba dal xam tamit Hamas dootu gouverner li muy gouverner kay mooy li am sa loxo lay jaar say ordre ci la lépp doxe mooy loolu mooy gouverner bu dul gouverner xaw ma gouverner bii toppaate waxoon nga ne ñoom otage dañ leen jël fa force te du négocier te loolu amut kon waaw loolu lépp amut kon ñoom benn objectif yi sa fekkoon dafa bëri waaye bëriwul doon sax waaye benn lañ atteindre lii lépp ñoom du loo xam ne nii tawxaan la ci ñoom kërxan la lépp dañu ko forcer dañu ko imposer dañ naan ijbaar bañ def li ñu def ndax yow dee koo xam yow dee gi amut limite rawatina nag songu mujj mi nga xam ne dañu ko songu seen songu mujj yi nga xam ne daa fu nekk ñu leen gis di leen faat goo xam ne léeg-léeg ñu ne faat nañ juróom faat nañ fukk loolu ñoom xam nga ñoom xamuñ loolu seen moral bi yàq ci adduna bi te yow fekkee nag yow réew moo xam ne yow amatoo touristes yi ñëwatuñ kenn kuy visite ñëwut kenn ñëwatu sa réew di la seet si diplomatie bi tuxut sa économie mi am problème nga ne ci guerre boo xam ne yow tàmbali na te yow ñi ngay xeexal mënul leen gis loolu nag xam nga dafa metti conséquences yi dafa bëri conséquences yi diggante guerre bi dafa bëri Israël dafa amoon poids bu amoon ci adduna bi am wàccuwaay bu rëy ñu bëri respecté wu ñu bëri nawloo ko ci lu bëri ñu bëri di jël ay nitam yaakaar ñu ay nitam ñoo xam ñoo man te fekk lépp nee naa leen in jaakum faasiqun bi fa tabayyanu rek lañ ay guerre de kii la woon américain ñu ànd ñoom di leen jaayal si ñu jàppalante seen biir fekk lépp ay tappale la léegi loolu dañu ko ñàkk complètement fi nii ñoom ba ñoo toogaat ba nekkaat liñ nekkoon yaakaar naa ne ku gudd fan sa doo fekkee yow ndax loolu fañ nekkoon mënuñu ko jaayaat taruñ kenn mënuñu ko taru jël waaw gëm ni ñoom ñoo man déedéet loolu jeex na ndax am na day yoo xam dufuñ dafa dana woon ñum rek guerre bi mu tàmbalee ba am ñetti weer ci la ñu bëri arab yi bëri na waaw qu'est-ce qu'il y a pour Israël daan leen duma ñaari yoon dañoo ragaloon boobu rek dañoo ragaloon te amuñ stratégie buy ay affectif tey Israël da nga dañu rek bomba ray noonu te fekk yow yaa ngi guerre di sonn suróor yi nga xam lislam ba ko te ci guerre bañ a rey ay màggat ak bañ a rey ay jigéen ak naam ah yow ngay guerre koo xam ne yow da ngay xool ne kat booy rey na reyal soldat wala reyal yàqal loo xam ni ci wàllu militaire rajo boo ko koo xam ni moom xamul jàng jor moom buy rey moom xamul soldat rek ku du soldat rek gone mag ak yëpp ñu dañ gëm ñëpp la war a rey lii nag fi nit ñi jigéen ñi ñëpp ku ci ne sa sentiment ni ko mën a war a manifester doo xam da ngay ni ko yëgee da nga koy defee loolu nag Israël loolu lay bañ xam moom bandi la baadoola la waaye lii gis nga noonu rek ñun ñëpp dañuy kontaan di sarxolee ko siibali yàlla def jàmm rek loolu ngeen gis noonu mooy xanaasiru salib al ahmar yu waqixoona amaamal muqaawama al falastiniya xalaa wasaaixi tasallumi muhtajasaat al mujannadaat al israiliyaat al arbaa loolu ngeen gis noonu mooy élément yi nga xam ñooy waa salibul ahmar mooy Croix-Rouge international ñooy signé ci kanamu muqaawama Palestine bi document yi nga xam ne moom lañ jël pour mën a recevoir seeni prisonniers jigéen yooyu yu Israël yi ñoom ñeent ñooñu ci biir deuxième lot boobu yi ci essence yi nga xam moom lañ amal xam nga mbir mi ci wàllu administration bi dañ ko war a jox lépp administratif lay doon administration bi noonu la war a jaaree waaye waruñoo jël rek génn leen jox leen ñu dem noonu dañ ko war a jaarale ci ay protocole mënut a ñàkk waaw Israël lépp bëgg ko Israël bëgg rek ñu xëlëf ko noonu def koy fi dof waaye saay ba dee loolu kenn da koy nangu da nga koy jaarale fi mu war a jaar moom ay documents yi leer naññi yaa signé fii yaa nangam naam seen signature nekk ci waaw moo tax ndu kii ndax ñoom ay bandi lañ xam nga boo gisee benn otage boo xam ñu doon laaj ba xam mi ngi dund ñu leen mi ngi dund ñu na léegi dañoo bëgg ñu génn ko ba nu ñàkkati gaaw bi ñëwaat ñu bañ ba tëdd ñu mën leen li ñu war a génn nañ ko noppi xam nga ñoom li xëtt ay sart ak xëtt ay misaax ak ay xëtt moom loolu ñoom du kenn du leen ko jàngal te am nañ ci ay agression yu bëri daal ci agressé daal ay professeur lañ ci wàllu gu nekk ci ay xëtt ay loi gi ñàkk respect daal moom ñun yaakaar naa kenn du ko jàngal waaye nag force nga jaar la ko fi mu war a jaarale ndax lu ci ne lépp loo xam ci administration bi protocole da ko war a tëgg ndax mooy waral ëllëg ñu mën a am ay référence waaye bëgg daal ñu génne leen noonu kenn du yëg kenn du kii ñu ne def nañ ñi loolu xanaa ñi ngeen seqal ñoom duñ ay nit ñoom wala ñoom dañu leen gënte laax bi saab caaxaan baaxut ma loolu ngeen gis noonu muy taa'iratun musayyara taabia li kataabil qassam tulqi al wuruda wal xalawiyaat xalal muwaatinina bi makaan taslimil mujannadaat al israiliyaat fi madina Gaza doron yi bootu ci kataabil qassam ñooy sànni noonu ay fleur ak i ngato ci ñooñu nga xam ñoo dajaloo foofu ak citoyen yooyu ci barab bi nga xam ci lañuy jébbalee soldaar yi jigéen yu Israël yi ci Gaza benn soldat bu ne
mi ngi wecci 50 personnes wala 50 prisonniers yu Palestine ndax ñeent lañ te ñeenti ñooñu kenn ku ci nekk buñ la génnee daa war a bàyyi juróom fukk waaw te juróom fukk yooyu ñu mu abadaal yi da ci nekk waaw loolu mooy war a affaire bi kii bu dee keroog ak lii du bokk ndax bu fekkee mu abadaal yi da ciy suyee ndax ko xam ne naa jàppoon wala naa teye sa giru dund loolu doy na waar ñu ngi noonu yàlla def jàmm daareel himma kii ngeen gis nii nee na li am ci suxoor moom suxoorun laa yusuf moom daal sentiment bi am daal nee na mënees su ko imaginer moom laa yusuf suxoorun laa yusuf benn ab soxna loo boo xam ne nii borom këram dañ ko jàppoon toll la fukki at mu bokk ñi libéré tey mi ngi yor ay fulóoram ànd ak mbokkam war ko woon ak yi dalal ko soxna borom këram boobu mi ngi tudd Abdurahman Bahloucha mu bokk ci bande de Gaza mi ngi xaar nag pour mu agsi ginnaaw bi nga xam ne libéré nañ ko ci essence yi nga xam moo am kon ndaw si sant na bu baax a baax sentiment bi am tamit nee na moom suxooroon laa yusuf sant na mu xawaama bi ñaan yàlla sàmm leen aar leen li mat a bàyyi xel rek mooy réaction yi nga xam ne nii moom la famille yi nga xam ne ñoom lañ jàppoon seen i mbokk ci bégguñu bég ci mu xawaam bi loolu dafa am solo mbir mi moom li waroon na mu doon compliqué rek mooy am ñoo xam ne ñoo boddeeku jëm na wane ne kat lii waa Hamas def wala kataay bu xasaam ak ñoom Sarayal Quds jihaad islam ñooy noonu ànduñ ca boobaa mbir mi day gën a compliqué seen biir waaye day mel ne mbir mi xàccandoo la dóorandoo la yëgandoo metteendoo kontaanandoo lépp lay doon moo tax mu kii moom comme borom ko Abdurahman yàlla def na ko yërmande àddina ba mu génn moom ba bu demee mu toogal ko mbaxalum Saalum rek waaw toogal ko mbaxalum Saalum rek xam naa moom loolu doon mën a gane ndax xam naa moom lu mu ko war a mën a toogal rek tey waaye toogal ko mbaxalum Saalum rek maa ngi siyaare ñëpp rek daara li ma kooku ngeen gis noonu mooy prisonnier bi gën a yàgg tam dëkk Jenin tudd Raïd Assadi yi kon moom mi ngi noyyi ngelawul liberté ginnaaw 36 ans yoo xam ne mi ngi ci détention ak fi nga jàpp ci biir kasa Israël xam nga ne góor gi de boo dee xool ay 60 ans du ko sori kon kii boo xam bi nga jàpp ay 20 ans wala 30 ans lay am nga xam ne kii wax dëgg yàlla addina bi lu bëree bëri ko xam ndax xam ne kii fi ni nii kii jéggi na siraat xisaam nañ ko lu mu dundaat ci addina rek bénéfice la àjjana fa la nekk fii nii waaw xam nga 36 ans ñu tëj la ko ci kasa Israël yi te tegu ko fenn loolu xam nga mooy ak mbon ak mu baadoo la yàlla defal ko toofee rek waaw xam nga mbir mi tey daa am solo lool ndax buñ bàyyee ñeenti soldats yi jigéen yu Israël yooyu yi dañoo war a bàyyi 200 prisonniers palestiniens yoo xam ne dañu war a gën a tey am na nag 121 yoo xam ne nii perpétuité la 121 yoo xam ni mahkum bil mu abad la am 79 yoo xam ni ci pen yi nga xam yu mag a mag la ci la bokk waaw loolu moom mooy li nga xam ne moom la bureau information bu war ci Harakatu Hamas wax waaw kon loolu doon lu am solo ngeen gis moment yi nga xam ne ñi nga xam ne moom lañ teg mu abadaat yi mooy nga xam ne perpétuité la ñu génne la noonu ci biir essence yi nga xam ni moom lañ am te ñoom ñu ngi noonu ñu bàyyi leen seen famille ñu bëri de Ramallah nag mooy fi nga xam ne Mahmoud Abbas nekk waaye li am solo rek mooy 121 ci ñoo xam ne nii mahkum bil mu abad lay doon ñooñu ñëpp dañ leen bàyyi kon tey 200 personnes la ñuy bàyyi Israël nag la ma waxoon Hamas defu ci dara dañu woon daal bu ñuy génne daal nañ ko def lu sobre loo xam ne lu silence lay doon daal waaye ñun dañuy bañ ba tuuti suuf dañuy saraxoo dañuy daataa tolax dañuy yëngatu ba seen xol sedd waaw ndax moom bëggutu woon ne nit ñi am nañ doole daal xam nga Israël moom waa guerre psychologique ñi dañ koo dàq gars yi dañuy doxaale ci xel yi waaw ndax boo wane ne yow kat xam nga ne doole dara rek boo liggéey li bëgg song day yomb waaye dañ lay wane ne ñun dara jotuñu dara ñi fi te it la fi nekkoon da nga fi nekk loolu lu am solo la waaw moo tax Kataib Xassam jébbale na ñeenti soldats yi jigéen yooyu jébbal nañ leen ci deuxième kii bii nii essence yi nga xam ne ci lañ nekk muy lu am solo loo xam ne nii xam nga ne ñañ jàppoon de ñu teg leen peine yoo xam ne ay perpétuité yoo xam ne nii ay ñaar fukk wala fanweer wala juróom fukki perpétuité ñu bàyyi leen de ñooñu de benn jar na xeex benn ci ñoom rek jar na xeex au moins nag ñu génne ci lim bu toll noonu dafa am ñoo xam benn perpétuité doon am ñoo xam nag dañ ko multiplier par lim bu bëri bu fekkee yow da ngaa def benn opération boo xam da ngaa rey fukki nit wala ñaar fukki nit
yow ba ñaar fukki priorité nga am ñoom Israël noonu lay attee te man loolu yi fi def man mënu ko comprendre ba tey daal ndax lan lay jëriñ xaw ma ko kon yàlla def jàmm foofu daareel yi ma loo ngeen gis ñu bokk na ci opération yi ñu def pour jébbale prisonniers yu jigéen yooyu yi ndax ay soldats lañ ci bande Gaza nga xam ñu ko war a joxe ñu war leen a jox 2 téeméeri ay prisonniers yoo xam ne yu Palestine lañ te am ñoo xam ne nii peine yu 10 yu mel ne ay perpétuité am na ci kon moom la nekkoon noonu gis nga waa Sarayel Quds ak waa Kataib Xassam bis bi niñ ko joxee gëdd ak niñ ko réyalee ak niñ ko seeree ak ni wàllu système bi ñu ko tegee mi ngi noonu ngeen gis kon yàlla def jàmm. ñooñu ngeen gis mooy ñi nga xam ne nii ñooy famille prisonniers yu jigéen yu Israël yi nga xam ne nii ñoom lañu war a libéré noonu ñoom noonu ñooy suivre di topp opération yi nga xam ne nii ci lañ leen bàyyee gis leen noonu bu ngeen leen gisee xam ne am nañ mbégte ñoom Israël yi yu jigéen yooyu ak yu góor yooyu taxaw di suivre ci écran yeeg opération yi ni muy démarrage bi ak ni muy demee ñoom ñoo nekk noonu ngeen gis kon affaire bi moom fii day méttee fii métti fee bu neexee fii neex fee rek la waaw loolu moom mooy li am ñooy siyaar ñëpp rek. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu leen di leen siyaar daal alhimma alhamdulilah jégalu nag ñaari fan yi jàll xam naa am na ñuy wax ci suuf naan moom nangam naa may leen wax yàlla mooy loolu daal fan yi moom xeex yi daa bëri lool ñu tax lu bëri su ma daan dugal damay dugal moo koy traduire noonu ci kii bi rek waaw application bi rek ngir ñu mën ci kii ñuy jégalu baax di siyaare ñëpp rek alhamdulilah di siyaare suñu Abdou Lahad ak suñu Muxtaar Njaay ak Daymaan yi ak gaa yi ne ci biir yëpp rek suñu Cheikh Gueye jëwriñ ñëpp ñu leen siyaar ak bépp groupe boo xam ne nii ñu ngi ko fay dugal te mën naa am traduire bi du ñëw ci kii bi audio yi ndax boo nekkee ci mbooloo moo xam coono daa bëri moom mën ngaa sàcc rek dugal waaye nag wax gi day xaw a jafe ndax coow la ak na muy demee te it am ñoo xam duñ comprendre daal boo nekkee fii wax ay dana war daal yow bëgg wax dama bëgg wax yéen mu gën a xam daal dugal moom mën nga nekk mbir mi dox sa dugal moom jëfewut waaye daal wax gi moom mooy xaw a am complication léeg-léeg waaw dugal moom jëfewut waaye daal loolu ngeen xam ko noonu ñi siyaar ñëpp rek alhamdulilah actualité bi moom ci wàllu Moyen-Orient moom yaakaar naa ku ne xam na ko waaw di ñaanal yàlla mu gën a dool tawfiix ndimbal jàmbaar islam yooyu nekk foofee nga xam ne ñoom wane nañ ne lislaam moom ak njàmbaar ñu ngi koy wax moo tax lépp li ak njàmbaar bi ñu koy wax lislaam a tax waaw kon nag ñoom buñ jugee taxaw wane ko loolu lu am solo la bu ñu wane ak soxor ak mbon ak ñàkk kóolóore ak tapet ak bon ba jéggi dayoo ay yahud ñoo tax ñu wax yahud te ñu wane nañ ko ci yëpp ñu si bismillah waaw li ngeen gis nii na mooy actualité tàmm nañu yàgg waaye nag premier moment yi nga xam ne nii ci la bis kon loolu mooy premier moment yi nga gisee bis yi nga xam ni mooy suuf otage yi palestiniens yi nga xam dañ leen libéré ñuy dem ramallah moo nekk noonu ngeen gis ñoo ngi siyaar ñëpp rek alhamdulilah mbaa kii ndeysaan macha allah lii am na solo lool daara ji dañ waar lool te daw na yaram lool la ilaha illa rasulullah tey moom léegi da ngay dajeeg vidéo boo xam ne moom daal danay yóbbu fu sore yóbbu la ci ay xalaat yoo xam ne yu xóot lool la ilaha rasulullah tey allahu akbar léegi ci kimtaan la bokk man xaw ma bàyyi beeg doom ji sax kan ma war a gën a yéem ak seen yaay fekkee muy dund kan ma war a yéem yàlla daal laa xamul ak ñi ko damaa xamul ñi koy seetaan la xaw ma baay bi la xaw ma yaay ji la xaw ma doom ji la xaw ma daal ak Israël ñi leen jàppoon kan ma ci war a waar daal waaye daal yëf yi bu séddale ko yaakaar naa ne ab séddale ko la dem bu yéeme muy kii nga xam ni dañu bi muy dugg kaso soxnaam ëmb ba am 4 weer ginnaaw 20 ans mi ko tëjee nag mu génn noonu daje doomam loolu moom yaakaar naa contentement ak fierté ak sarxol yi doom àpp daal ay milliards sarxol ak milliards ndimbal milliards yi contentement milliards victoire yi moom la loolu am solo la moo tax daal wax yàlla tëj yi moom ak lii xew nii ndimbal dëgg la victoire dëgg la victoire dëgg la ndax ñi nga xam ñoo génnoon képp rek
benn prix boo xam ne war nañu ko mën a jëndee lii xawma ko am na solo lool ñu siyaare ñëpp rek di siyaare si Mourtada mi ko dugal siyaare waa si Moxtaar ak kilifa yi nekk ci daara yëpp ak coow lu bëri li ñuy def lépp ñu koy jégalu noonu xam nga ci Mamadou Touss moom kañ nañ ko jàppoon 1985 naam boobaa léegi mën na ñeent fukki at waaw ñeent fukki at nga nekk ko ci benn ruq est-ce que kii bu génnee dana xam ci àddina lu bëri ndax avancé gi àddina avancé ak vitesse bi mu daw ba agsi fa waaw daanaka la xewoon fee sa boo dañ leen dal de bi Bachar Assad doon daanu am na ñoo xam bi ñu fekkee seen yi bëgg leen génne sañoo bañ wax ñoo yaakaar dañ leen bëgg génne pour dem rey leen xëcc nañ leen ba ci biir sa waaye nangu ñoo génne ndax ñoo xamuñ loolu dañu yaakaar ne moom ndax ku mësaan génne foofu rek dañ lay rey waaw moo tax xam naa ne moom si lii boo xam ne benn information doo xam dara kuy ñëw aw ay rek la indi ah dafa dee kenn xamul toll léegi nag loolu mooy lu mel ne lii rek bari na ñoo xam ne bu ñu mësaan bëgg génne sax ba leen yóbbu fenn wala ñu leen toxal fenn dañu yaakaar dañ leen yóbbu pour rey la ci waaye xam ne Mahamadou Touss mii de nga xam mooy doyen ñi nga xam ñooy détenu palestiniens yi jógee ca Bayt Lahma ñu arrêté woon ko 1985 nga xam ni tey jii moom noyyi na ngelawul liberté loolu loo xam ne lu doy waar la 85 ba léegi dañu xañ ni ki ay liberté am xañ ko ay droit am xañ ko léppam te tegoo ko fenn baakaar bu rëy rëy de Israël wóor na yàlla ay mbaam la ñoo xam ni xam naa daal benn waa rek xam naa kàddu yi yar ko dana jafe waaye léeg-léeg nga bëgg a tibb sore rek ñii kenn mënut a jëfe ñoom jëfante ñi amaas def nii sax man wax naa ne moom jafe na yor leen rek maa ñoom defe bu rafet loolu day yombut de waa ñii di ay bon nañ. léegi Benyamin Netanyahu moom bi mu xoolaanee yëf yi xam naa ne tey du nelaw ndax am na benn soldat boo xam ne ñu koy wax arbil yahud Benyamin Netanyahu dafa génn léegi ne kooku su Hamas waxut mu ngi dund wala déet gars yi duñ dem seen kër yi maanaam waa Chimal mooy ñi ngeen gis nii ñuy dem mbedd mii dañ ko tëjoon fukki weer ak juróom kenn du fi jaar te fii ngaa jaar dem ci Chimal ci yeneen kër yi comme nekk ne ubbi nañ ko suba lañ ko war a ubbi sax waaye nit ñi commencé nañ di dem di ñëw léegi nag Benyamin Netanyahu dafa wax ne arbil yahud daal su Hamas waxul mu ngi dund wala dundut gars yi duñ dem léegi nag Hamas mu ne kooku mu ngi dund waaye samedi bii ñëw laay génn maanaam programme mu tey bi moom Hamas pare na ci fi ne samedi bii ñëw ñiy génn soldat bi ci laay bokk muy arbil yahud loolu nag ci la Benyamin naa ko tegoon sarta ne Hamas dana wax mu ngi dund wala dundut yoon wi doog a ubbi yoon wi normalement suba la war a ubbi waaye nit ñi commencé nañ ko moo tax daal jàmm ci la lépp xaj te léeg-léeg jàmm boo xeexu doo si jot léeg-léeg jàmm boo xeexu doo ko mën a am maanaam Hamas li leen dal métti na li dee métti na li yàqu bëri na waaye buñ defutoon nii dañ leen a gën a not rek waaye fu mu nekk nii fayil baa ngi ci table ji dañ ko lijjanti de rëdd frontière yi ñu moom seen bopp loolu rek fu ne moom mooy li war a am te adduna bi du am jàmm mukk te Palestine amuñ jàmm ndax xay wi ngay dégg yëpp boo xoolee ba xool ko rek ond sewin bi ko andi te li koy réglé mooy Israël moom xem ca lam moom wàccee ñii lañ moom jàmm na ñooy su dul loolu bu fayee tey bu subaa dana tàkkaat. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw Massamba Diop gis nga soo xoolee nitaal bi da nga fi gis ñeenti soldaar yu wuute da nga fi gis ñeenti drapeau yu wuute da nga gis drapeau Iraq gis bu Lubnaan gis bu Palestine gis bu Yaman Abu Hamza nag moo bind li Abu Hamza dafa mel ni nga ne Abu Ubayda mooy wax ci turu Hamas Abu Hamza mooy wax ci turu Saraya Quds ñoom nag ñoo wax li jëlee ko ci téere bi yàlla bi inna allaha yuhibbu allasina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsuus maanaam nekk benn dafa war rawatina ay jullit
Abu Hamza nee na waajaxna ihtilaal bi rifqati sulla mu'mina min fi yaman wa lubnaan wa iraq wa iran niyabatan an milliard wa nisfu milliard muslim maanaam drapeau yi nga gis nii ñeenti drapeau yi ak Iran muy juróom maanaam xeex bi ñu doon xeex fukki weer yeeg juróomi réew yi daal ñoo ci nekkoon ànd ceeg xasa yaman lubnaan iraq Iran xoolal li mu wax de mu ne niyaabatan an milliard wa nisfu milliard muslim ñoo ci wuutu woon benn milliard jullit ak maanaam benn milliard ak genn wàllu milliard maanaam jullit niñ toll ci adduna bi ëpp na milliard ak genn wàllu milliard waaye terewul xeex bi mu ne ñii ñoo ci newoon wuti ci ñoo ñëpp nga xam ne ku ne waroon na ca jàpp waaye xam na ñoo xam ne sax yëguñ ko am na ñoo xam ne sax yëguñ ne xeex am na te ay jullit lañ Abu Hamza nag nee na ñoom ñoo ci wuutu woon milliard bi ak genn wàll te li yàlla wax mooy inna allaha yuhibbu allazina yuqaatiluuna fi sabili saffan ka annahum bunyaanun marsuus kon Abu Hamza yi li mu wax ni lu doy waar la waaye milliard bi genn wàll buñ taxawoon nañu waroon a taxawee konoon waxatuñ ko de waaye fu ba fi ma waxee yow ne am na jullit yoo xam ne Israël lañ faral man teg naa ci bët ay nit ñoo xam ne ñoom liñ laa wax rek mooy Hamas a tooñ Hamas attaque kon dafa mel ni ñoom dañ xeew rek ñu ne am Hamas attaque na xamuñ li xew waaye boo xamee li xew depuis 1975 juróom-ñaar fukki at ak juróom ci gannaaw su fekkee yaa ngi bàyyi xel liy xew ñun dañ judd fekk tooñ fekk Israël tooñ Palestine kon yëf yi xewut ondu seeli yëf yi moom xewee du léegi ñi jóg nii ñoom dañ judd fekk Israël tooñ seen baay ak seen maam yi ñu màgg fi jàng fi jël xeex bi te jàng nañ xam liñ nit ñi da xam man li nit ñi da man ndax jàng nañ ba mën a nekk ay soldat xoolal ñeent ñi ñu joxe nii tey yére soldat yi ñu sol Hamas a ko liggéey te dañ ko liggéey comme yilifam ba nam meloon bañ leen a jàpp solal leen kon ñoom jàng nañ am nañu xam-xam xam nañ li ñoo def ba loolu tax na fu mu nekk ni adduna bi ñëpp xam nañ lan mooy Hamas xam nañ fan la gasane xam nañ lan la ñoo xeex fu ne ni ñëpp xam nañ ko tooñ képp koo xam ne yaa ngi koy topp xam nga ki tooñ kan la kon mu ngi noonu ñu bàyyi si xel bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah Kër Maalema Society ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax waaw vidéo yaa ngi noonu ndax lii bu ngeen ko seetaanee te adduna bi yëpp tey li ñoo xoolaat mooy Gaza adduna bi tout télé boo jàpp Gaza la boo xoolee Tel Aviv tey kenn seetaanul dara ñëpp ñu ngi xool Hamas naka la ñuy joxe ñeent ñii nga xam ne al mujannadaat lañ al israiliyaat al arba nga xam ne ñoom ci wàllu soldat dañ leen doon tërën xëy na pareeguñ woon nag moo tax ñu solal leen yilifamu soldat boobu ndax ñoom soldat lañ dañ leen doon tërën te pareeguñ ndax xeex bi mu dooree la Hamas waxoon ne ñiñ jàpp du ngeen ci mën a jot kenn lu dul ittifaax su dul loolu xanaa ay tawaabit ñoo xam ne dañ leen dugal ci kees ñu yóbbu leen Benyamin Netanyahu ne déedéet dana xeex tas Hamas jot ñiñ jàpp Hamas dootul am daal askariyan ak siyaasiyan waa gis nga loo tey Tel Aviv ñoom tey mbégte mi am ndax lii rek ñoom gëmal nañ ko waaye Benyamin Netanyahu moom xeex bee ko fi bàyyi moo tax loo wax lu dul xeexal du doo dégg waaye li Hamas waxoon yëpp moo ñëw taxaw moo tax na ñëpp continuer di leen ñaanal yàlla ndax lii ndam lu rëy la ndax islam dafa bëri noonu kon bu islam xamee ndam ñun ñëpp xam ndam ñun ñëpp war a kontaan ndax lii ndam lu rëy la adduna bi yëpp tey ñu jox bu ne Donald Trump sax boo demee ci office am bi Gaza lay seetaan yàlla xam na ko ndax lii ñëpp la soxal surtout moom mi nga xam ne gannaaw yàlla moom moo fexe ba agreement am moom Donald Trump te lii li ci nit mën a jàngat dafa bëri adduna bi yëpp ñi nga xam ne dëgg leen tax a jóg
ñoom ñëpp danañ xam ne ñii dañ leen tooñ te li war mooy ñu rëdd frontières yi Palestine moom boppam da dund li nit ñi da dund ndax li ñoo dund dafa métti te yëpp ci ay tooñaange la ndax Israël moom bokkutoon ci mag bi dañ leen fa indi jox leen doole ñuy not ci loolu lañ ne ba léegi nag lu ñu am xeeb ko lu ñu am xeeb ko te comme dañoo wax ne arbaatu wuhud ar-rabbaniya yàlla dafa ñuy jox ñeenti dëxal yoo xam ne yàlla moo ñu ko jox te yàlla lu mu wax loolu mooy liy am al wahdu awal soo xoolee dëxal bu njëkk bi yàlla dafa wax ne ad'uuni astajib lakum ñaan leen ma nangul leen kon nañ continuer di ñaan yàlla lii nii yàlla def sotti ci ndox mu sedd bu kenn xeeb ñaanam wahdu saani faskuruuni askurukum wahdu saalis la in sakartum la ashidanakum al wa'du raabi wa ma kaana laahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun kon fa kun ma allahi yakun maaka kon nekkalal yàlla yàlla nekkal la comme yàlla moo ñu wax li ñaan leen ma nangul leen da leen ma fàttale ko ma leen di fàttale ko wala da leen ma tudd ma leen di tudd yàlla waxaat ne la in shakartum la ashidanakum ustaas moom day wax ne yàlla ñaan moom maanaam sant yàlla tegul ci sarta su ngeen sante rek yàlla dolli kon liñ amaale nii nañ ci sant yàlla bu baax ñaan yàlla mu dolli xeex bi jeex ba faaw wahdu raabi wa ma kaana laahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun kon daal na ñëpp continuer di ñaan yàlla Israël yàlla daane ko ba faw ndax tooñkat la te yàlla farut ak tooñkat yi te Israël tooñ ci la ñoo xëy ci la ñoo gont feccikati kóllëre lañ kon na ñëpp ñaan yàlla jox ndam li waa islaam yàlla mën na ko yàlla def bu kenn xeeb li ngay ñaan incha allah wasalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah sërmaane Moussa ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax waaw Modou Yacine ñëwal dimbali Adama Barrow moo gën nga nekk ba naan Yaya Jammeh di ñëw wala dana ñëw li ngay wax li Adama Barrow doxal benn de ñëwal dimbale ko ndax Yaya Jammeh nee na lan ashaba ilal sijni abada Yaya Jammeh nee na du dem kaso ba faw ñuy wax ne néewam mooy ñëw ci réew mi Yaya Jammeh nee na ñooñu waxi ngelaw la ñoo wax de waxi ngelaw la ñoo wax Yaya Jammeh daal gëj na juróom-ñaari yoon saba maraat gëj na juróom-ñaari yoon ci audio bi anna hawdatuhu ilal watan sa tummasilu yawman hasiman fi taarixi Gambia nee na bis bi mooy ñëw fii dana nekk bis boo xam ne histoire lay nekk ci réew mi Yaaya dogu na de xam Adama Barrow moom fu mu toll ci mbir mi de waaye Yaaya moom dogu na ndax juróom-ñaari yoon ku ko gëñ li ngay wax ñor na la waxtatama xaailan Yaya Jammeh jeexalee na audio bi ne laa yambaxi lahum an yahrabu jaaduwul ci Adama Barrow muy daw wala ay nitam te Yaya Jammeh nee na buñ dawee dana leen jàpp moo da ñëwal jàppale ko moo gën nga toog foofu naan Yaya Jammeh moo ñu féelo wala Adama Barrow moo ñu féelo yow dégg nga li ñu wax ci banque yi te loolu Yaya Jammeh wax na ko dëkk bi sàcc guddeeg bëccëg te ñii sàcc duñu ragal dara dégg nga li si wax ay 131 something bëccëg dara kàmm fekk la sa liggéeyukaay génne fetal loolu buñ ci jogut musiba la de loolu fu ne ñëpp ci war a jog de ndax dëkk bi ku ne boo xëyee am na ci loo ne léegi bu la fa nit fekkee nag olome la ko doo am ko lu dimbale ah te dégg nga Saara mu ne bu ñëwoon fu ne nii xëccoog Adama Barrow gañe ko ak lu mën a def ci réew mi man li ma foog mooy ñu koy bëgg ñu ngi gën di bëri ndax li ne ci réew mi moo métti nit ñi te saafara amut ci loolu moo doon nga bàyyi ko xel bu baax dëkk bi métti gi métti li ci gën a métti nag mooy ñàkk kaaraange garab xamul dara xamul loolu na nga bëgg cee continuer
te gis nga seen parti bi taxawal nañ ko ne moom mooy nekk seen candidat kon ñoom lu ñoo tële waaju li ci suñ kanam li ci kanam rawati bët Yaya Jammeh daal li mu wax ni ñoom def nga ko kaf de waaye dafa mel ni waa pale ba defañ ko muy kaf de dégg naa ñu ne boole nañ audio bi ak ECOWAS de arrêté saara yi xaw ma nag ñoom lan lañ ci pare pour def waaye audio bi daal moom internet bi moom yëngatu na lool dëkk bi yëngatu na de sa Modou ñu ne Yaya mer na de waaye yàlla na yàlla sàmm réew mi rek teg ko ci loxo yu wóor